أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp ñu bëgg a def jàngat rek si match si Sénégal démb bi def ko nag si wàllu diine nag incha allah parce que lépp lu waaye lépp loo gis rek doomu aadama war na si mën a def ay jàngat si wàllu xool si kéemtaanu yàlla yi subhanahu wa taala ni yàlla di dogalee ay mbiram moom yàlla subhanahu wa taala te moom faalu lima yurid moom mooy def lu ko neex moom yàlla sa kenn du ko laaj la moo tax waaw sa kenn du ko laaj lu tax mu def lii waaw loolu si sañ-sañu borom bi la nekk moo tax incha allahu ñu bëgg a taxaw seetlu rek si li nga xamante ne moom la match bi demee ñun ñëpp ku nekk gis na match bi ni mu demee Sénégal ma ne 1-0 dem 2-0 dominé waa ji presque ba 85e minute xam nga 83e minute si diggante 3 minutes yaakaar naa si la Belgique égalisé si leen dem prolongation mu gagné kër xamante ne mooy Sénégal loolu rek nit war a si def jàngal bu bëri di si bàyyi xel bu baax di def tafakkur di xalaat ay mbirum borom bi subhanahu wa taala mooy lan mooy ne xam na ne yow yàlla mën na la may alal bu dul jeex alal bu bëri yàlla mën na la ko may mu dem ba benn jamono rek yàlla roccuwaat loolu yëpp téye ko waaye yàlla may na la alal bi ëllëgee la jaamu si yàlla subhanahu wa taala mooy lan di si dimbali ñi nga xamante ne mooy néew doole yi di si dimbali néew doole yi ba pare di si jël xaaj di si def lu baax mooy lan di jël sa alal waaye nag doo si jaay nit doole doo gis koo xamante ne yaa ko doole jaay si doole ngir alal bi la yàlla may wala la jël si alal bi di si mooy yàlla subhanahu wa taala loolu dala ma def jàngat ba nga xamante ne yàlla su la mayee dara fexeel ba loolu na jëm kaa yéwénal ba xamante ne ëllëg bu ko yàlla jëlee soo jàkkaarloo moom dina man am lay si kanamu borom bi subhanahu wa taala dina am lay fépp fi nga ko defoon rek teg na si yoon bi nga xamante ne mooy yoon bi yàlla neex waaw mooy li nga xamante ne dimbali doomu aadama dimbali si mooy lan dimbali seen mbokk dimbali néew doole yi jël xaabi di si def loo xamante ne lu yàlla subhanahu wa taala gërëm la wala yàlla subhanahu wa taala mën na ñëw may la wér-gu-yaram ne dem ba jëmmi jamono yàlla teg si yow feebar boo xamante ne pour na jug dox sax problème la mooy AVC wala mu teg si feebar boo xamante ne saa su ne rek ngay dépensé alal bu dul jeex sa feebar wala sax na am ordonnance yoo xamante ne pour na am ko sax problème la ordonnance yoo xamante ne pour na jënd ordonnance sax problème la moo tax jamono jooju la xamante ne yàlla may na la wér-gu-yaram jaamu si yàlla subhanahu wa taala soo si mënee dem liggéey demal ni liggéey bu xeeb benn liggéey demal liggéey am di dundal sa bopp di jaamu yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ne yàlla digle na ko na nekk si lépp lu mu tere na bàyyi ko waaw loolu nit ki war na si def ay jàngat yu bëri xamante ne yàlla mën na la jékki may la nga jékki-jékki xañ la kon rek laata loolu di ñëw rek fii nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala may na yàlla may na la wér-gu-yaram wala may la alal yow fexeel ba jamono jooju na jaamu si yàlla subhanahu def si loo xamante ne ëllëg su yàlla jëlee loolu rek yow su boobaa doo am gàcce kon su ko defee rek jàngat boobu laa si def nag di jégalu bu baax a baax ku nekk rek di si bàyyi xel rek wasalaamualeykum wa rahmatulah